Mohamed Li. Waaw maintenant ñame jéngé nañ rek di sant Yalla rek di féliciter sama équipe rek ak suñu coach yépp. Xamné dañ ko mérité won quoi. Di merci di remercier yent yi ñëpp ñoy sant Yalla bu baax kañ. Waaw c'est normal mom xam nga rek mais jéngu nañ ko quoi. Xam nga dañ dem ba ci yagg après équipe bi xaw la commencé le stud. Mais jéngu nañ ko dal di len féliciter rek. Non yi mom essence ñun ñi ci karam rek lañuy lijeunt essence yi ni faté nañ ko. Essence ñi ci karam rek ni muy melni essence ñun sax match rek final lañu jé final. Sax match final lañ ko jappé ñun. Kassa. Ousseyn Thomas Diop ba équipe bi mën naan dess na touti ab doj ay touti manka mais ci way dañu gëna dañu ñëk nek ci match bi rek parce que ñom ñoo ñëk ñëw ñoo ñëk échauffement ñom ñëw nañ fi ñun dañoo ñëw commencer di replacer wu am ñu ñëwagul ñu leen di wo et tout ñoo ñëk dugg ci match bi ñëk ñu ñu encaisser télé jël ben bi wa lolu ñu xaw ray quoi wa mën na né matinal bi des fois bi ci ak yoy non day xaw retard motax gaay yu bari dañuy mujjé tarré té ak wéru koor bi ni bo yéwo bëgg tëdda tuuti bëgg juk yoy yëp da ngay tarré lolu ñu xaw déstabiliser quoi wa ba légui ñu ngi ci 4 premier jéxagul wa té dess nañu yenen match inshallah dañ ci jéma défar war da jéma jangat ci match bi match yi di ñëw inshallah ñu def maximum quoi wa di wax tay néw sama jour rek gëna yokkat liggéey bi rek inshallah gëm né dina gëna améliorer wat inshallah gëna yokkat rek